mbokk àddina wërngal këpp dañoo ñëw fii tey ngir présenter leen li nga xamante ne nag moo di chaîne bu bees boo xamante ne mu ngi tudd Xamle SN TV Xamle SN TV di chaîne boo xamante ne dafa ñëw ngir indi leen ay émission yoo xamante ne yu am solo la dina yëngu ci wàllum diine moom chaîne bi dina yëngu ci wàllum politique waaye bàyyiwul benn yoon ginnaaw li nga xamante ne moo di santé wax wér-gu-yaram ne mooy léppi doomu aadama ginnaaw santé dina ñëw ci éducation dundinu xale yi ca école ba njàngum xale yi waaye itam ñu wax ci li nga xamante ne moo di yaru xale yi ci jamono yi ñu toll buñ ca jógee itam dinañ ko ay kàngam yu am solo ci ay émission fii ñu teew wax ci dundinu askan wi daal di waxaat itam ci tolluwaayu réew mi Xamle SN TV daal ci gàttal mbokk yi seen télé la ngir jàpp chaîne bii di Xamle SN TV dangay dem YouTube daal di tappe Xamle XAMLE accent aigu daal di ciy teg SN daal di def TV boo ko defee YouTube nga daal di cliquer ci abonné daal di koy partager